19h11 ma dem sama kër bi ma demee sama kër ma sangu julli timis julli gee reer taal sama oto dem Almadi bi ma demee toogaat naa télé ba 1 heure de temps 1 heure de temps sama émission soo ko commencé kon téléspectateur yi seetaan jongante dimanche bi yëpp gis nañu ni que dama leen tegal lamb ji intégralement mooy Njàmbur production bi mooy Petit Lo waroon a bëre waaw ak Brise de Mer waaw léegi nag ñi nga xamante ni nii dañuy raas déem ñi nga xamante ni nii par exemple dañuy ñëw pour sàcc waaw mais bu guddi jotul fan la ñuy këfee téléphone jàmbur te bëccëg ñoom duñu mën a këf téléphone jàmbur bëccëg fan la ñuy këfee téléphone jàmbur wax dëgg de dëgg la bëccëg fan la ñuy këfee téléphone jàmbur mu leer nañ fan ngay jëlee moto jàmbur fan ngay nangoo greffage yu jàmbur c'est pour notre propre sécurité c'est pour notre propre sécurité donc donc maanaam yéen seen liggéey sax dañ leen ko yombalal ci wàllu ñi nga xamante ni comme yow ñoom tonton Bégaay Mbaye ak ñeneen yéen seen liggéey dañ leen ko gën a yombalal dañ leen ko faciliter pour que ngeen mën a am temps de repos temps de communiquer xam nga temps wu décortiquer yenn trucs yi donc yow tu es d'accord mais Esther xam nga li ma la wax moom su la doyul dara dootu la doy dama laa ne dimanche bi passé moo dàq ci sama live ci lamb ji ndax 19h11 lamb ji tas na dem naa sama kër sangu naa julli naa timis julli naa gee te daanuma reer bu lamb amee daanuma reer am na benn lamb boo xam ne 22h30 la ñuy soufflé grand combat bi kooku kan ngay tegal émission kan ngay tegal émission kan ngay defal émission léegi nag gars yi na Lamine Samba dafa bëri wax Lamine Samba dafa soof Lamine Samba dafa fekk doo am élément boo teg te ci actualité ngay dox dëgg la doo am temps doo am temps léegi boo jógee lamb ja maanaam doo am temps parce que tamit loo enregistré ci lamb il faut que monteur yor ko pour monter ko dëgg la de effectivement pour foofu léegi nag xam nga CNG kan la ñu noppal jamono ji askan wi lañ noppal waaye noppal monteur yi effectivement tamit yow génnal ma fi ma nekk nii man gisuma ñi may waxal gisuma dara mais tamit yow tamit gisuma dara waaw génnal fii léegi sama doom la dafa ñàkk njëriñ moom bëri la woon yaa ngi fàttaliku bi ñuy wax doomu Lamine Samba da doon bëri doomu Lamine Samba dafay bëri xool ko mi ngi nii bulon léegi xam nga lan la léegi plombier daan dugg na ci làmb ji jéem a bëri mais ñu attaqué ko ñaari yoon lañ ko attaqué doomu Lamine Samba mbër mu ma bëgg a saaga sax jaar ko ci moom wala amateur bu ma bëgg jaar ko ci mu dema papa lii yow yaa ko attan man attanuma ko bàyyi naa daa daw gis nga ko léegi xool ko léegi xool ko kii da def football rek kii non xaar ma jox la information bu wóor bi takk na jabar bi takk na jabar bi mais tonton Lamine waa diaspora bi nee na loolu ñoom du leen arrangé waa diaspora bi waaw dafa am loo xam ni il faut ñun tam ñu bàyyi ci xel ku bëgg akara da ngay ñeme kaani mooy benn waa diaspora bi ñoom lañ fi nekkal waaye tubaab bi bu waxee ni final coupe du monde 19h lay commencé ñoom dañuy conformer wu ci règlement boobu bu ñu waxee Ligue des champions heure bi lay commencé dañuy conformer ci loolu te tamit dara gënu la metti nga ñëw ci lamb ñu lay agressé dara gënu la metti nga ñëw ci lamb lu ko xale yi tuddee simol
nga xam ne boy yi peloton la ñuy def di xaar mu guddi xaaral romb oto bu ñu romb toj lii bu ñu romb toj mais loolu neexul aussi nañ waxante dëgg wax dëgg la gémmiñ bu waxul dëgg dafay wax safaan ba nañ leen jéem a ñun conformé wu ci règlement bi règlement boo gis nag ci àdduna dina am joyanti parce que tey looy may Esther mun nga ko xañ Lamine Samba ah ñun de comme lii moo am nii la demee nañu def décalage tuuti benn 30 minutes sóoraale ñi nga xamante ni ñoom ñooy moodu yi sóoraale ñi nga xam ne nekkuñu ci réew mi nga xam ne décalage bi 2 heures de temps la waaye léegi nag dafa am loo xam ne loo xam ne moo xew léegi tamit téléphone yi mooy télévision yi man kañ laa daan dugg ci ay réseaux sociaux yi pour wax parce que message bi nga bëgg a jàllale télévision bi mënu la ko sax may amul temps boobu parce que programme lay wéyee dëgg la fii ëpp visibilité sax léegi réseaux sociaux yi visibilité bi mu am lan lu ko am ci àdduna effectivement qu'on se dise man heure bi su ma amoon lu ma neex tey damay dem toog sama télé ñu ubbil ma antenne bi ma woo Aïdara Mbacke en direct woo Esther woo Gaynde Faramareen woo Soxna Balago ne leen allo lu ngeen xam ci combat bi Tapha Tine lii je concours lii su ma sañoon mais heure bi boo demee ca télé ba ñu ngi beneen programme bu ñu teg fii ki nga xamante ni nii mooy lii bi fekk ñi ngi am connexion mun nañu wax fii ba 6 heures du matin kenn duñ dagg loolu aussi tamit évolution boo xam ne am la man tey su ma sañoon heure bii amoon man am naa proposition may ma wala ma takkal la léegi wujj tout de suite lu yàgg sax takkal la wujj léegi laay def damay dugg fii ci internet bi léegi wax gars yi fii léegi ñu may ma beneen jabar léegi nga tëdd na defaral nga ma ndékki bu neex may ma nag ma wax da nga dem wutal ma ndox Casamance damay soutenir Sadio Mané ma naan yaa ngi dégg man am naa idée boo xam ne léegi nii su ma neexoon suñu serveur vocal TFM buñ ma ko joxoon diggante vendredi samedi dimanche ma dugal fa benn 20 millions xam nga nu ma ko fay dugalee xam nga nan laa ko fay dugalee damay dem ci Baye Ndiaye mu jaay ma 10 billets yu 15000 loolu du 150000 mu jaay ma ñaari billets yu loge yu 75000 loolu du 150000 ma jënd 20 billets yu 6000 du ma dépassé 5000 du ma dépassé 500000 ma ñëw toog ci télé bi daal ne ku def 628 88 ma may la billet waaye billet loge officiel bi nag damay laaj diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ku ci daan ku ma ko jox ma jox la temps waaw boobu serveur vocal du toj ñu may ma temps ba dugal ci serveur vocal bi xaalis bu dul jeex c'est de l'argent non c'est beaucoup d'argent ba pare dinaa am sponsor dina am ñaari sponsor yoo xam ne dinañ ci mën a bëgg a wane seen bopp mais loolu gars yi ñoo la ci war a jàppale nag waaw mais ñëw programme la bu ma raay de raayanteewu ma ak yow sama jabaru rakk nga yow na nga soof torop mooy sama jabaru rakk ji di ma raay mais ci tam li fi nekk tam kenn mënul comprendre ni tamit quoi basta man nag su ma yeewoo week-end yi du ma ndekkee fenn fu dul sama kër papa du ma añee fenn fu dul sama kër papa sama kër papa laay añee sama kër papa laay reeree fa laay ndekkee fa laay defee yëpp léegi yaa ngi dégg mais programme la ñuy wéyee fi mu toll nii boo demoon télé bu mel ni ITV 12h30 ñi ngi def journal dans 30 minutes télévision Sénégal yëpp ñi ngi def journal suñ ci paree am nañ programme waaw léegi duñ la ko defal te man laa la man dong ngay gis nga baal ma de du ma ne man dong bokk naa ci rare personnes yi nga xam ni damay toog en direct woote ne sponsor bii laa bëgg ma sponsoriser sama émission balaa émission bi di jeex mu woote ne sponsorisé naa sa émission loolu marketing la. macha allah.
loolu marketing la. Ouais. man bëgg na man instant yi bëgg naa ñu dégg ma ci làmb ji. télé bi may liggéeyal programme am mayuma pour ma wax ci làmb ji. mais dinaa seet xale bi nga xamante ne jamono bii 438 personnes ñi ngi koy seetaan. am na 96,000 jeunes. ma dugg foofu wax. ak ñi nekk si ginnaaw ñu duggul te ñu ngi seetaan. moom laa la wax. donc man li may wax nii leer na ma ni àdduna yëpp ñu ngi koy dégg. dugguma ci n'importe quel live de. dugguma ci n'importe quel live de. te ñëw ba aussi tam pour wut buzz de. non yow am nga ko bu yàgg. ndax bu ma nee laa ilaha illallah ku cib la ba dal na. tey le dimanche ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet. drapeau des empereurs diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Sitor Ndour mooy arbitré combat bi. 19h15 jot na. arbitre bi laaj na Balla ndax pare nga. arbitre bi laaj na Tapha Tine ndax pare na ku cib la ba dal na. ñëpp déglu ma. loolu aar la mais tonton Lamine Samba. moom may ma ndox mbaa ma fase la. nekkatul jàmm. bëggoon nañ nga ñëwal ñu si le fait que yaa ngi may dégg. waaw bëggoon nañ nga ñëwal ñu si parce que gars yi boobu tey dañuy lam-laamee loolu le fait que ñu jël beneen couronne créé ko teg fa ay salaire alors que lamb ji benn roi rek moo fi am te benn couronne rek la ñu war a joxe raison pour laquelle ba nga demee Europe laaj leen li tax tey ñoom ñu laaj genre nga laaj leen lu tax yéen mënul leen ñëw Sénégal sponsoriser couvrir soo lamb ñooy leen amul leen terminé amul leen fin defe naa loolu ci la bokk mooy lii nii nga xamante ni wax nga ko sànq ak question bi gars yi di poser ci le fait que ñu indi est-ce que loolu du déstabiliser beneen mbër bi nga xamante ni mooy roi des arènes wala soit du ko frustrer ba quelle sorte que day yaakaar ne sax dañoo nit ñi dañ koy xeex ci le fait que mu téye roi des arènes bi. da nga poser question bu neex waaye dama gis ci suuf gars yi di ma wax ne ma Aïdara am na 1 million d'abonnés ñii di ma wax ne ma Aziz Ndiaye na wàññi billet yi mais xam nga ñun lu ñu dal te ñu bëri seetlu wuñ ko mooy CNG depuis 1960 structure d'exception la chargée de gérer la lutte provisoirement ñun fan la ñu jëm nous ne sommes pas professionnels. handball dafa am fédération football dafa am fédération même football de plage bi beach soccer bi dafa am fédération ñun structure d'exception lañu maanaam nga baal ma ñun duñ dara. ministre bu ñëw wala gouvernement bu ñëw moo fi teg président CNG bon mu neex na ko mu toog ko fi naqadi na ko mu jëlee ko fi ñun structure d'exception lañu CNG chargé de gérer la lutte duñu fédération buñ fàtte loolu donc est-ce que kenn ñeme na taxaw Ligue des champions mu ne dafay organiser ci biir Ligue des champions beneen super Ligue des champions est-ce que loolu nit ñeme na ko ñemewul loolu même football championnat Sénégal bii nga xam ne suñu football bi fédération lañu amul kenn ku ñeme taxaw tey di wax ni man mi damay organiser beneen coupe bu dul coupe du Sénégal wala beneen championnat parce que structuré nañ ko fédération la man tey su ma neexoon dimanche bii di ñëw dama naan diggante Esther ak Aïdara Mbacké damay organiser lamb maa tëgg sama combat dama koy def super drapeau des empereurs et rois des arènes kenn mënu ma koo tere dégg nga ma. dégg naa la mais dese naa laa dégg. est-ce que yaa ngi may dégg. dégg naa la mais dese naa laa dégg. li ma la bëgg wax mooy benn roi des arènes moo am may ma bu CNG reconnaître dama lay jox synthèse bi tuuti pour wax la roi des arènes bi nan la def ba tegu ci loxo Modou Lo
Manga 2 moo nekkoon roi des arènes est-ce que yéen a ngi may dégg. waaw. Manga 2 moo nekkoon roi des arènes Tyson bëre ak Manga 2 jël roi des arènes am na wala amul. dëgg la. Bombardier bëre ak Tyson daan ko jël roi des arènes. waaw am na. Tyson Yékini daan ko jël roi des arènes Yékini Balla Gaye daan ko jël roi des arènes. Balla Gaye Bombardier daan ko jël roi des arènes. Bombardier daanu ci Eumeu Sène jël roi des arènes. Eumeu Sène Modou Lo bëre ak moom daan ko jël roi des arènes lii moo teg roi des arènes bi ba ñu ne Modou Lo mooy roi des arènes parce que dafa bàyyeekoo ca Tyson ma daanoon Manga. ñëw ci moom moo wàcc ba ci suuf. kon booy xool c'est un roi logique. parce que dañu ne mais Manga 2 daf lay wax ni bi may bëre ak Tyson bi may bëre ak Tyson teguma woon sama drapeau kon man maay l'unique roi des arènes reconnu par le CNG loolu moo waral lii dafa mel ni rek dañu ne Aziz tëgg na làmb ji wala Baye Ndiaye tëgg na làmb ji dafa def drapeau des empereurs tuddee ko le grand serigne de Dakar am na lu làqatu ci suuf tuddee ko le grand serigne de Dakar grand serigne de Dakar boobu mooy ñëw diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ku ci daan mu jox la drapeau roi des empereurs ça n'a rien à voir ak le combat royal bu leen fàtte ni au mois de novembre incha allahu rabbi au soir du dimanche dañ naan tey le dimanche ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre atum 2025 le combat royal entre Siteu et Modou Lo ku ci sifflet ba dal na ku ci daan yaay nekk roi des arènes. d'accord hiérarchiquement. ok leer na. leer na. allahu akbar. ñoom ba ñuy jël disposition boobu. leer na nañ. ñoom ba ñuy jël disposition boobu. waaw est-ce que waxtaan nañ ci ak yéen ñii nga xamante ni. maman ne quitte pas jëw a ngi am ci ginnaaw fii de yéen arrêté leen seen jëw yi sama doom de ak sama jabar ñoo may jëw aja disposition boobu noonu ñu jël ñoom ba teg couronne boobu noonu à côté ba teg ci salaire est-ce que waxtaan nañ si ak yéen ñii nga xamante ni yéen ay làmbaloog décortiqueurs yi yéen yi nga xamante ni yéen ay sax làmb dak laa mën a wax parce que bu dul yéen làmb du dem est-ce que waxtaan nañ si ak yéen balaa ñu. waa léegi Esther dama lay wax lu gën a yomb. yow bu la neexoon tey nga nekk promoteur. da ngay dem jëndi licence 50 000. yow léegi yaag Aziz Ndiaye yéen a yem ay promoteur ngeen. casier judiciaire ngay yóbbu photocopie carte d'identité ñu jaay la licence 50 000 nga nekk promoteur. mbër mi licence bi ñuy jaayee yaawu jaal 10 000 moom la ñuy jaayee Modou Lo 10 000. yow léegi nga ñëw ci làmb ji nga ne man comme Aziz Ndiaye dafa organiser drapeau des empereurs man léegi damay organiser drapeau coupe du monde de la lutte kenn mënu la ko tere parce que wax naa la ko ci début bi ñun organiser wuñu. merci beaucoup merci. on n'est pas organisé CNG chargé de gérer provisoirement la lutte depuis 1960 ñun fan lañ jëm. fan lañ jëm. nous ne sommes pas organisés kon jarul promoteur di ci waxtaan ak kenn parce que kenn mënu ko ko tere du crime. tu as bien répondu. mais doomu ndey kaay ma wax la lu gën a neex. man am naa chance joxe ñetti titre roi des arènes yoo xamante ne ni benn bokk si ak moroomam promoteur bi ko tëgg yëpp dafa dem defar chaise am defar couronne am looloo gën a reetaan lo ñun coupe d'Afrique bi ñu ko gagné sax dañoo jël coupe bi yóbbuwaat ko. donc. Modou Lo ak Eumeu Sène. Modou Lo ak Eumeu Sène bi ñuy bëre promoteur bi ko tëgg Gaston Mbengue la woon yàlla na ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbi. man maa def dernière face à face bi moom moo def couronne am ñu jox Modou Lo couronne bi. Ama Baldé Modou Lo Serigne Fallou Luc Nicolaï moo ko tëggoon
ñu jox ko couronne bi. Balla Gaye Eumeu Sène Futurs Médias moo ko tëggoon. ñu defar couronne jox ko Eumeu Sène ñetti promoteur yu bokkul. ku nekk dem defari da ngay dem defari sa bos waaw. léegi ana couronne original bi. couronne original bi drapeau la ma nga kër Manga 2. mais couronne boobu ma foog ne moo war a fonctionner. normalement moo war a fonctionner bi ko Tyson daanee Tyson jël drapeau bi. mais malheureusement Manga daf lay wax ne la je suis le seul roi reconnu par le CNG parce que bi may bëri ak Tyson tegu moon sama drapeau mi sama kër. donc comme li nga wax rek làmb ji amul organisation te kenn jëlul matuwaay ci làmb ji léegi nag. man li may bañ kon à chaque fois mooy dañoo war a jox gëdd làmb ji dañoo war a fonk làmb ji ah. waaw dañoo war a. non organisé wuñu. organisé wuñu parce que ngeen bëgg ñu fonk làmb. man dafa am benn question kii làmb ji. dafa am benn question boo bëgg a laaj. ni Samba bal Samba ñu ci Elzo. comme fi mu ne nii coowul roi des arènes bëri CNG bëri léegi moom day woon. ay dara sa réseau bi day daw. jël xool. est-ce que doo ko bind ko ci kayit.